asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw tey ci benn mbir mu am solo boo xam ne lu ñaan sangatu at miy jeex nag ñun ci lislaam dañ koy wax li nga xam ne mooy tam xarit waaye nag ñu ngi ci atu nasaraan yi lii ñu ngi koy digal bépp doomi aadama mu def ko ndaxte ñëpp xam ne at boo dund am na loo ci dund ci ay jafe-jafe am na loo ci dund ci ay bànneex am na loo ci dund ci ay naqar am na loo ci dund itam ci ay yenn mbir kon tey sangat bu am solo la fas yéene ñëw tey séddoo ko ay yéen ngeen defal ko seen bopp defal ko itam seen ay njaboot ndaxte àddina loolu rek moo fi ne sa bopp ak sa famille ak ñi nga xam ne tey yaakaar neen la kon lii képp ku nekk rek maa lay digal nga def ko ndaxte mbir mu am solo la ñi nga xam ne itam dañuy bëgg di seetlu seen ay mbir ci wàllu istixaara ndaxte loolu dafa baax dama adama bi war ngaa toll foo xam ne war nga di xool say mbir xam fan nga toll xam li ngay dund nii si ay jafe-jafe lu ko waral jafe-jafe yi nga am moo xam si wàllu sëy la ak sa jëkkër wala sa jabar lu ko waral jafe-jafe yi nga am pour sëy ak ki nga bëggante wala pour sëy sax la moo ko waral wala nga ne man kat sama tukki bi wala sama liggéey bi wala nangam yooyu yëpp istixaara nga seet bu wér nag laa wax moo lay mën a dimbale pour loolu nga mën see am ay tegtal yoo xam ne wala ay yoon yoo xam ne dañ si mën a jaar pour loolu mën a saafaraw kon képp koo xam ne itoo na ko rek bu ma envoyé message ci numéro boobu noonu di affiché ci écran bi am na whatsapp bu ko defee ngeen wax ma seen yitte ak seen ay soxla ku ma woo jotuma nag comme ni ma koy faral di waxee rek na ma bàyyi message ci whatsapp bi ndaxte man dama leen wax ne man lii nekkul ne am métier laa ko def lu jëm si wàllu sëriñ dañuy faral di nekk suñu yeneen liggéey bopp di xaw a jàpp waaye ku ma woo jotuma rek na ma bàyyi message whatsapp tam lu mu yàgg tam danaa ko liir soxla bu ma nit mën a wax si wàllu seet wala si lu mënti doon danañ xool lañ ñu si yàlla jox te cëre lu ñu ko si lañ si mën ñu def ko incha allah kon incha allah tey secret boobu la ñuy dugg muy lu jëm si wàllu li ngeen gis muy xorom ak limon xorom ak limon bi nag dama leen dëggal képp koo xam ne yaa ngi nekk si jamono yi nga xam ne balaay décembre bi di jeex boo ko mënee def baax na lool. da ngay ut ñetti doomu limon bu vert bi nga ut benn siwo bi nag boo amee ndoxu géej moo gën nga def ko ba muy waaj a fees wala bu diggee lu la mën a sang daal diiru juróom-ñaari fan nga nar ñetti limon yi da nga koy nar si biir siwo bu te nga def ndox mi nga jël ñetti tibb si loxo xorom nga def ko si soo paree nga tiim siwo boobu nga xam ne lépp def nga ko si biir nga jàng si Fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim sirata lazina an'amta alayhim ghayri maghdubi alayhim wala daalliin amin danga koy jàng 41 fois nga ëf ko si siwo boobu noonu nga tëj ko su ko defee chaque jour fii ak juróom-ñaari fan saa booy sangu rek da ngay ñaan yàlla musal la yàlla dimbale la yàlla ubbi la yàlla aar la yàlla sàmm la da nga ñaan si lépp loo si bëgg da nga ñaan ko si bu ko defee nag nga di ko def chaque jour bu yàlla dogalee nag si biir juróom-ñaari fan yi nag lu si gën a ëpp doole mooy chaque jour nga téye sa course di wér de Fatihatul Kitab 41 fois wallahi langi mbir mu màgg la te maa leen digal ngeen def ko kon yàlla rek mooy aar mooy sàmm yàlla mooy joxe yàlla mooy faj aajo yi si zaahir ak si baatin yàlla fajuñ si bépp aajo si zaahir ak si baatin yàlla aar ñu aar suñu njaboot sàmm ñu làq ñu fa yàq yeggul kon tey loolu laa leen indiloon maa ngi yem fii ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu